asalaamaaleykum moom chers internet solution TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme ñu leen dëgtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité dañ koy daal di doore ak Amadou Ba ku ne Amadou Ba Pastef nekk député Yewwi Askan Wi moom nag ni ki démb le député bu 14e législature daal di ubbi daal di ubbi première session extraordinaire bu année 2024 occasion nag la député bi daal di am ngir àddu ci démb la nga xam ne rek moom la presse bi daal di amal muy journée sans presse journée boo xam ne kenn du joxe ab xibaar moom nag membre Pastef bi daal dinay xamle que ni patron de presse yi dañoo décidé dem grève ndax dañ leen a wax que ne da ngeen war a fay li nga xam ne rek moom mooy impôt nee nag lii moo waral ñu daal di dem grève alors que nag journalistes yi ñoom ñoo waroon a organiser boobu li journée ngir laajte rek ana xaalis bi nga xam ne dañ koy dagg ci seen ay salaire ana xaalis boobu li fal jëm ndax xaalis boobu li dafa waroon dem ca trésor public li ni mel nag la Amadou Ba Pastef daal di xamle que ni journalistes yi ñoom ñoo waroon a def boobu li journée mu jaaxal nag moom mu jaaxal ko bu baax a baax muy boobile grève ndax daal dina koy xamlewaat que ne journalistes yi daal ñoom la ñuy grève rek mooy que ñu tëj seen mbokk journaliste wala yi tamit ñu daal di tëj yenn ci ay chaîne de télévision yooyu rek lañ leen di gis ñuy grève alors que ñoom lii ñoom la daal di waroon ngir ñu laaj patron de presse yi ana rek fan la ñuy dugal xaalis bi nga xam ne rek ñoom dañu koy daal di cotiser pour mu daal di dugg ci li nga xam ne rek moom mooy gafagu l'État li ni mel nag la patron li ni mel la journaliste yi war a laaj ñi nga xam ne rek ñoom ñooy patron de presse li ni mel la ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba Pastef daal di xam li ci grève bi nga xam ne rek grève bi nga xam ne la presse daal dina koy am li ndiki démb keneen ki nga xam ne aussi daal dinay àddu ci journée sans presse boobile di député bile di Abass Fall moom mi tamit daal na ci àddu waaye daal di attaqué ki nga xam ne rek moom mooy Birahim Seck ca génn bi nga xam ne rek génnoon na ko daal di wane jàppaleem ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy patron de presse yi ndax moom Abass Fall ma ngay xamle que ne critiquer pour critiquer wala tamit critiquer dafay daal di ànd ak lenn waaye nag jamono ji dañoo daal di nemmeeku benn manque d'équilibre boo xam ne daal dinay am ca yooyu lee ca boobi lee mbir maanaam ca journée sans presse bi njikki dem ci ñi nga xam ne rek génn nañ daal di cay addu ndax moom parlementaire bi lee ma ngay xamle que ne sax structure am tëjoon nañ ko fi ci wàllum impôt rien que rek impôt ñàkk fay impôt moom moo waraloon ñu daal di tëjoon li nga xam ne rek moom mooy structure am te pourtant moom génnu la fenn rek daal di la koy wax kon nañu bàyyi rek su loolu amee ñuy génn di def ay chantage wala itamit di def yenn mbir yoo xam ne rek ñoom waru leen ba tax na ba léegi rek moom Abass Fall ma ngay xamle que ne ana ban Birahim Seck rek la ñu war a jàpp ndax moom Birahim Seck mi ngi wax waaye nag dafa war a équilibrer la nga xam ne rek ma ngi koy daal di addu ndax kenn mënul bëgg lii ba pare bëgg la ca ginnaaw loolu nag mënut a nekk ndax impôt dañ ko war a fay amul sax waxtaan boo xam ne war na cee mën a am ndax impôt dañ ko war a fay ba tax na ba léegi rek moom Abass Fall ma ngay xamlewaat que ne moom ak ñeneen seen structure tëj nañ ko ndax mbirum impôt te génn ñu fenn rek di ko fa daal di jooyee waaye nag wax pour exister parfois nag di nga wax loo xam ne da ngay daal di réer te loolu moom moo dal ki nga xam ne rek moom mooy Birahim Seck buñ fa jógee dañuy daal di dem ca la nga xam ne rek moom moo daal di am ca famille Faye Sall ndax ku ne xam na ne yaayu Marème Faye Sall dañ ko daal di wóolu woon pour déglu ko waaye nag problème mu santé moom moo waral enquêteurs yi daal di koy fekk ca këram rek ngir daal di koy déglu moom ak ki nga xam ne moom mooy soxnay Adama Faye moom itamit daal dinañ koy déglu mbir ma nag comme niñ ko waxee rek buñ sukkandikoo ci l'observateur mbir maa ngay wëy ndax ñu ngi ci am
ay mbir yoo xam ne rek gën na leer la waral nag déglu ki nga xam ne rek moom mooy yaayu Marième Faye Sall mooy que ab signature boo xam ne mën naa ne daal dafa opposé wu ak la nga xam ne moom moo am ca procès verbal vente ab terrain bi nga xam ne rek la compagnie des infrastructures africaines léegi nag moom ca boobilee bërëb nag actionnaire la fa moom mooy yaayu Marième Faye Sall mili waaye nag ña ngi ñuy xamal que ni structure boobu li Adama Faye moom moo ko daal di tëral daal di jël nag ay part may ko waajuram bu jigéen bi li di yaayu Marième Faye Sall ak ki nga xam ne rek moom mooy soxnaam di Tata Aïssatou Babou ñoom ñett nag ñoom ñoo siq boobu li entreprise ba tax na rek ñu ngi xamal que ne CASA moom moo nekk propriétaire u terrain boobu li nga xam ne moo nekk fii ci VDN ba nekk ci ginnaaw station Elton moom nag Adama Faye yor na li nga xam ne rek moom mooy baayam daal di commencé jaay li nga xam ne moom mooy ay bien am waaye nag dafa daal di dugal ab demande de morcellement bi nga xam ne rek moom moo daal di jur ab retard foofu noonu ca service des domaines de l'urbanisme et du cadastre léegi nag entre temps mu daal di am ñoo xam ne rek ñoom la jaay yooyu li loo A ak B ki nga ko jaay nag ministre Seydou Sow moom nag ñu ngi ko jaay mbir moom yi ni ki 2 février 2023 mu daal di versé benn avance bu toll ci 418 millions de francs CFA di xaarandi rek autorisation wu morcellement bi daal di teew waaye nag gis na ne mbir moom la dafa daal di yéex loolu moo waral nag moom mu daal di saisir la justice daal di porter plainte ñi nga xam ne rek daal dinaa leen di tudd waaye tamit daal di yóbbaale ab copie bu procès verbal réunion bi nga xam ne amoon na ca conseil d'administration bi nga xam ne rek moom moo ko jox boobile terrain léegi nag document boobile nag la enquêteurs yi daal di noté benn écart boo xam ne am na ci wàllum date bi nga xam ne ci la conseil d'administration bi daal di maanaam ci la validé ñaari loo yooyu li ak date bi nga xam ne def nañ ko ci document bi te actionnaire daal di koy signé maanaam ñaari date yooyu li bokkul ndax procès verbal bi ngi am ndiki 2 février document bi actionnaire yi ñu ngi ko signé ndiki 17 octobre 2022 mën naan daal li ni mel moom moo waral la nga xam ne ñoo woo yaayu Adama Faye ngir déglu ko ngir itamit mu ñëw leeral la nga xam ne rek gis nañ ko mu nekk ay irrégularité yoo xam ne nemmeeku nañ ko ca boobi li mbir moom nag wax na la nga xam ne moom mooy part de vérité am que ne moom yëgul yooyu li transaction waaye nag ki nga xam ne mooy soxna yi Adama Faye tamit déglu nañ ko moom itamit joxe na li nga xam ne rek moom mooy dëggam ci la nga xam ne rek xam na ko ca boobile mbir moom nag Adama Faye ñu ngi xamal que ni ndiki tey lañ ko woolu ngir rek moom itamit mu mën a ñëw wax la nga xam ne moom moo daal di indi boobile plainte maanaam daal indi li nga xam ne rek moom mooy part de vérité waaye tamit ña ngi koy woo à ce que rek mu indi ay documents yu wane que ni dugal na ab autorisation de morcellement maanaam document yu baax yu firnde que ne dugal na ko te ñu bloqué ko foofu noonu ca administration loolu itamit da ko war a yóbbaale waaye tamit ñu ngi xamal que ni tamit mu indaale li nga xam ne rek moom mooy mu joxe titre yi ñi nga xam ne rek ñoom ñooy jëndkat yi ak itamit ñi nga xam ne ñoom ñooy clients yi tamit bu ñu laajtewee moom ki nga xam mooy Adama Faye daf leen war a delloowaat li nga xam ni moom mooy seen koppar ndiki tey nag lañ koy déglu ngir xam rek boobu ne mbir ana rek fan lay daal di mujjee buñ fa jógee dañuy dem foofu noonu ca Touba Mbacké ab enveloppe bu toll ca 800 millions de francs CFA moom moo fay waaj a dugg ginnaaw rek buñ sukkandikoo ci ministre de la santé et de l'action sociale moom mi nga xam ne rek demoon na foofu noonu ca Touba ngir rek ñu daal di waajal li nga xam ne moom mooy grand magal bi ngir rek ca wàllum santé lépp rek daal di jaar yoon moom ministre ba nag mu ànd ak mën naan daal moom ministre ba di Ibrahima Sy moom moo visité hôpital yi nekk foofule di Ndamatou de Touba ak le centre hospitalier national de Matlaboul Fawzeyni ak le centre hospitalier national Cheikh Ahmadou Khadim ak dispositif du service d'hygiène maanaam daal lépp jamono ji rek bëgg nañ mu daal di mat bala li nga xam ne rek moom mooy le grand magal ba tax na loolu la ki nga xam ne rek moom mooy ministre bi daal di promettre foofule waaye nag le porte-parole du khalife moom moo ko daal di recevoir moom
moom monsieur Sy mu daal di annoncé xamle que ne ab enveloppe bu toll ci 800 millions de francs CFA dinañ ko daal di jébbal ñetti hôpital yi nga xam ne. ñoom ñoo nekk foofu noonu ca Touba ci ndigalu le président Bassirou Diomaye Faye ak le chef du gouvernement di Ousmane Sonko moom nag Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre dafa daal di am contentement bu baax a baax ci gouvernement bi ni mu ñëwee jàppale leen ci li nga xam ne rek moom mooy couverture sanitaire buñ fa jógee fii la ñuy daal di jeexalee suñu ay kaddu mu nekk doomu ki nga xam ne rek moom moo Idriss Seck di Abdoulaye Seck jamono ji nag liberté provisoire lañ ko daal di may moom nag lañ ko arrêté woon rek mooy que ab trafic de drogue dure lañ ko jàppe woon ginnaaw nag ba ñëw ko dégluwee ci fond wu boobile dossier moom Abdoulaye Seck nag daal dinay bénéficier ab liberté provisoire ndiki mois de juillet passé waaye nag procureur moom moo daal di bañ loolu lee daal di dugal li nga xam ne rek moom mooy ab appel waaye nag avocat wu doomu Idriss Seck boobu li di Abdoulaye Seck avocat wu mi nag dañoo daal di saisir chambre d'accusation boobu lee sax moom moo daal di confirmer ordonnance bi nga xam ne juge d'instruction du 3e cabinet daal dina koy génne maanaam liberté provisoire bi nga xam ne mayoon nañ ko chambre d'accusation daal dina koy confirmer bu ñu sukkandikoo ci avocat am maître Alioune Badara Fall loolu nag moom moo wane que ni Pape Abdoulaye Seck daal dinay am liberté provisoire waaye nag sous contrôle judiciaire la daal di nekk mais nag jamono ji ma nga foofu noonu ca prison ba la ko waral nag mooy que l'administration pénitentiaire jotagul ci notification wu décision bi nga xam ne rek chambre d'accusation daal dina koy génnee fii nañu daal di wàccee suñu way kàddu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ndik ci kanam tuuti ak yeneen information waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngeen mën am information yu waxtaleex